madam doy fi chaf kay daje nge bodde begalune añu mbolo fi la dakke ay madam doy borom kadi madam doy ay madam doy borom kadi madam doy nge bod bu fokole kadi mo len di begal to bu yone xane moy gende ci wañam ngend nalaw ba heure bi djuglé oh mama dañu son son la nan ngeen def ba son yeen jigen da fay am jeri djuglé verre bi kan makoy togg mama xifuñu a xifolen wa baxna teud len budé ay nalaw mo len gënal djug togg ré man ma ngi dem defari ji sama gambas sauté à l'air gambas mama waaw waaw kon dé ma lay jappalé acca djugal préparer ma yima soxla amu ben problème Dole ñu fi bay Pour défaire ay gambas sauté à l'ail, di ngeen soxla ben kilo gambas, ñaari gousse d'ail, ben bouteille 1 litre huile kadi, ñaari tablette kadi épice, ñaari limon, libre tomate cerise, gingembre pilé, sauce soja, persil, poivre, piment, fenouil à crudité. Boulo Louesso, Donny Holly Gambassi, Raslan Bonusset. Ensuite, nous texte une poêle de gaz, de l'huile kadi, yoko ci laaj bi, dal di ci def gambassi, nous presse ci citron bi. Daldi xoli suñu tablette kadi épice suñu koti buñu sépé def tomate cerise yi ci pol bi yokko ci touti piment poivre ak fenouil bi def ci ben kudu sauce soja bu ndaw daldi ci bolé gambassi ñu paré décoré bo mu rafet ak suñu crudité Nge bod bi begalune añu mbolo fi la dakke ay madam doy